Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Mbokk jullit ñi, gannaaw ko ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xanaa ñuy fas yéene rek di dellusiwaat ci jotaay yi nga xamante ni ci kàttanu borom bi ak ndimbalam moom la ñu jégle woon njàngat téere yàlla wi te jàngat saar yi nga xamante ni mooy saar yi gàtt yi nekk ca mujjantalu kaamil alquran bi xamante ni ñëpp ci jullit ñi dañ koy mokkal di ko jullee mu yàlla nag ci ñun ñëpp ñu xam yooyu saar li muy tekki ak li mu ëmb ci ay jàngale, ndaxte comme ni ñu ko xamee alquran yàlla subhanahu wa taala da ko wàcce ngir ñu jëfe ko mu nekk loo xamante ni suñu texee ci àdduna ak àllaaxira ca lay dellu, te loolee nag mënut a nekk lu dul ni dafay fekk ñu dégg lan la alquran boobee di wax, xam lu muy firi li muy tekki, lañ ca war a fas ñu fas ko, lañ ca war a jëfe ñu jëfe ko, lañ ca war a jukkoo ñu jukkoo ko, ak yeneen yoo xamante ni du jaas nit ñi ñu tibbee ko ci alquran. yooyu yëpp comme ni ma la ko waxee rek day dellu rek ci ñu dégg lan mooy alquran. tey nag ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala ñu ngi ci ak saar muy suratul kawsar. suratul kawsar nag muy kawsar ab déeg la, muy suratul kawsar. dina ñëw ci biir lan mooy kawsar. saar yi nag gàtt na lool ñu ni baat yi ci ñëw na, waaye nag li mu ëmb ci ay jàngale lu rëy la. saar wi nag turam bi gën a siiw ci tur yi mooy suratul kawsar, mooy saaru kawsar. kawsar dina ñëw ci kanam bu soobee borom bi la ca borom xam-xam yi wax. loolu tax Kanfouré kenn ci borom xam-xamu lislaam yi ñu mujj ñi Ibn Ashur bokk ci wàcc ni si dafay wax ni saar wi boo delloo ci mboolem seen kaamil yi nga xamante ni mool nañ ko, yi nga xamante ni moom gis na ko, ak téere tafsir yi dañ koy tuddee suratul kawsar, saaru kawsar. kii di al imam Buxaari ci téere boobee di Sahih Buxaari da ko tuddee surat inna a'taynaaka al kawsar. surat inna a'taynaaka al kawsar. ñenn ci borom xam-xam yi ne dinañ koy woowee tamit suratul nahr. ndax baat bi ñëw ci laaya ja wa yàlla di wax fa salli li rabbika wanhar, da tuddee suratul nahr tamit dina ñëw ci kalam lu muy tekki. saar yi nag ay laayam ñetti laaya la. loolee amul werante ci borom xam-xam yi dëppoo la. te mooy saar wi gën a gàtt ci alquran, mooy saar wi gën a néew ay baat ci alquran. araf yi ci ñëw ñoo gën a néew, waaye nag bu nekkee ni limu aay moom ak suratu wal asri ñoo yem, ñett lañu, waaye nag suratu wal asri moo ko ëpp ay baat. saar yi nag fan la wàcc, ndax Makka la wala Madina? ñu fàttali mbokku jullit ñi rek ne borom xam-xam yi bu ñu nee saar yi saaru Makka la saaru Madina lañ ca nam mooy saar wi ne suratul makkiya, saaru Makka la, mu ni saar woowee dafa wàcc laata yonent bi di gàddaay jóge Makka dem Madina. même bu nekkee ni nag wàccewu biir Makka, yonent bi nekkul Makka, mu ngi woon Taif wala beneen dëkk, waaye bépp saar boo xamante ni wàccee nañ ko ci yonent bi, moo xam fu ñu ko mënti wàccee fu mën a fekk yonent bi, waaye wàcc na laata yonent bi di gàddaay salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jëm Medina, saar woo dañ naan saaru Makka la. waaye bépp saar boo xamante ni wàcc na gannaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaru Medina la, même bu fekkee ni mu ngi wàcc biir Makka fekk yonent bi di aj wala yu ni mel. loolu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi, ñetti wax ñëw na ci, mais lii ma la wax ni moo gën a wér. saar yi nag di suratul kawsar borom xam-xam yi wute nañu
ni saar bi fan la wàcc ñu ëpp ci ñoom ñu tuddee leen jumhur ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañu saar yii de saaru Makka la moo ni mu ngi wàcc ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam laata muy gàddaay jógee Makka dem Medina. ñooñu nag mën naam fu ñu sukkandiku pour wax ni saar yi de saaru Makka la moo ni mu ngi wàcc ci yonante bi laata gàddaayam mën naam fu ñu sukkandiku moom ci yenn téere yi toxal nañu ne sababu nuzul saar yi mooy sabab bi tax saar yi wàcc dafay dellu ci yenn ci kàngaamu yéeféer yi nekkoon Makka ñenn ñi tudd nañ ci al-Aas ibn Waa'il ñenn ñi tudd ci Abu Jahl ñenn ñi tudd ci Abu Lahab ñenn ñi tudd Uqba ibn Abi Mu'ayt te ñooñu ñu ne ba mu moom Uqba boobee ba mu xasee yonante bi ca ba yonante bi alayhi salaam doomam jooje tudd Qaasim gaañoo ak doomam bi tudd Abdallah mu ne muy xas yonante bi ne kii de turam wi de dogu na moo ni kii mooy doom ku ko donn te nit nag bu amul doom bu fi jógee ay mbiram moom dafay jeex waaw dafay jeex waaye ñu ne kii ay mbiram dog na di ko kekkantoo ñu ne ci la laay ji wàcc yii ay wax la mën na am ñu ne Makka la wàcc ci loolee lañu sukkandiku ndax ñii ñu tudd nii waa Makka la ñu yéeféeru Makka lañu ñu bari ca ñoom ñu ngi dee ci xare Badar am nag ñeneen ci borom xam-xam yi ñoom ñu gisee neneen gis ne saar wi mu ngi wàcc ci yonante bi gannaaw gàddaay mooy saaru Madina la doon waaw ñooñu nag ñu ngi tegtale woo xadis bi nga xamante ni imam Muslim soloo na ko jëlee ko ci saxaaba bu mag boobee ñu wax Anas ibnu Malik Anas ne bayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawm bayna azhurina ne aw bis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ak ñun nekk suñu biir gannaaw gi rek mu mel ni id ughfiya aw irfaan yonante bi mel ni ku xam summa rafaa ra'sahu gannaaw gi mu yëkkati bopp bi wa qaala unzilat alayya aanifan suuratun ne léegi de dañu wàcce ci man aanifan bi ñu ko waxee mooy léegi qariban dañu wàccee léegi ci man aw saar fa qaraa mu jàng bismillahi rahmani rahim inna aataynaaka alkawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar mu jàng loole xadis bi jeex wax jooju na mu wax ne aanifan léegi loolu aanifan mooy waxtu boo xam dafa jege waaw te Anas bi ne yonente bi dafa nekkoon ci ñun Anas boobee yonente sallallahu alayhi wa sallam Anas mu ngi dugg ci lislaam ba yonente bi ñëw Medina ndax yonente ba mu gàddaayee sallallahu alayhi wa sallam ñëw Medina ci la Umu Sulaym yaayu Anas baayu Anas muy Malik daw ba ñaa dugg ci lislaam daw dem ca dëkku Ruum fële ca Sham nekk daal dugg seen diine yooyu muy nekk nasraani ci la Anas ndeyam jël ko muy Umu Sulaym indi ko ca yonante bi ne ko kii de ab xale la te muus la na nekk fii nekk ci say service loolu tax ñu tuddee ko xaadimu rasul muy dëgg-dëgg na xaadimu rasul moom waaw muy dëgg-dëgg xaadimu rasul Anas boobee mu ngi dugg ci lislaam tu ba yonantu ñëw Medina loole mu ñaari mbir yonantu nee na aanifan sànq wala boog léegi Anas mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon suñu biir Anas boobee ca Madina la duggee ci lislaam ñetteelu mbir bi mooy li ñëw ci ñaari laaye saar yi fa yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax wa salli li rabbika wanhar bu nekkee wanhar boobee rende boobee mu wax foofu mooy rendi ca aj wala rendi ca tabaski yooyoo nag yooyoo mbir yooyu yàlla mu ngi ko dogat ca Medina ay attale yoo xamante ni yàlla mu ngi ko yoonal ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekk ca Medina kon boog yi mooy ñaari wax yi ñëw ca mbarab ba saar wi wàcc waaye nag comme ni ñu ko faral di waxee rek ci jotaayu tafsir yi dafay war wala dafay yell nit ki bu sóobu ci benn saar mu xam saar wi lan lay wax mooy mawdu am arab français bi ñu tuddee thème loolu moom dafay yell bu baax ñu bare duñ koy bàyyi xel saar wu nekk am na lu muy wax ay mbir yoo xamante ni moom lay wax di ko leeral mbir yooyu mooy lan saar wi lan mooy
loole da lay dimbali te booy gëstu waaw day dimbali booy gëstu nga xam da lay dimbali sax ci dégg saar wi waaw dégg saar wi saar wi nag moom ca lan lay wax day wax rek ci xéwal yu mag yooyu yàlla subhanahu wa taala jagleel yonantam bu mag bii muy yonant bi alayhi salatu wassalaam loolu tax ñenn ci borom xam-xam yi wala kenn dafay wax muy Faris Abadi dafay wax ni li ëpp ci li saar wi di wax mooy leeral xéwal bi yàlla bi mu xewal njiitu yonant yi muy sangub yonant yi muy yonant bi alayhi salatu wassalaam waaye digal ko mu julli waaye digal ko tamit mu rendi goo xamante ni da ci ut sakku jegel borom bi subhanahu wa taala waaye di ko xamal ci saar wi le ne noonu mi yàlla dina leen alak te ñooñu way perte lañu way tarsu lañu kon boog bu nekkee lii la saar wi di wax bu nekkee lii mooy li tax saar wi jóg lii lay wax kon boog mbokk jullit yi dana ber ci ñun ni kon boog saar wi am na ak lënkaloo guñ ko mën a lënkale ak ñaari yeneen saar ci saar yu gàtt yi waaw jege woon nañu lool benn bi di sootu duha benn bi sootu sharh ndax ci ñaari saar yooyu yàlla it mu fay wax xéwal yu mag yooyu mu jegleen yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu tax boo demee ci duha yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax yonent bi mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda yàlla mu ne foofee maa ngi giñ wala sawfa bu nekkee ni laam boobee laamu qasam la comme ni ko yéen borom xam-xam yi waxee wala mu nekk laamul ibtidaa mooy ca dëgg-dëgg sa borom dana la jox ba nga doyal wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ci surtout sharh yàlla wax fa wa rafa'na laka dhikrak te yëkkati nañ la saw tur looloo tax yàlla yëkkati tur bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñii noonam di noonu diineem yàlla dog seen mbir dara jotalewu ci yàlla dog seen mbir comme ni mu ko waxee ci saar wi comme ni mu ñëwee ci laay ji mujj ginnaaw loole nag boroom xam-xam yi jéem nañu lënkale saar wi ak saar bi ko jiitu booy ubbee kaamil bi saar wi jiitu saar wi mooy suratul maa'un boroom xam-xam yi yenn ci boroom xam-xam yi seeni téere tafsir ñenn ñi laay bu ñëw bu ci topp dañuy jéem a xool li leen lënkale ndaxte laay bu ñëw bu ci topp am na lu leen lënkale alquran waxu borom bi la nit rek nit saay li sudaane yi di wax nit saay nitu neen bu bindoon tey ji bindkat yi xam nañu li may wax bu ñu bindee da ngay gis li ñuy bind dafay am wax ji jiitu baat bi jiitu dafay am ak moo beneen baat bi kaddu bi jiitu bu ci topp il faut la ñoom lu ñuy lënkale waaw moo bind ne dama demoon boutique ba jékki-jékki ne dafa taw fële ci Sangalkam lan moo boole taw ci Sangalkam ak dama demoon boutique ba lan moo leen boole loole asamalaak nag loole bu nekkee ci nitum neen asamalaak borom bi subhanahu wa taala mooy laaye boo jël rek léegi nag nit ñi bu ci topp am lu leen boole lu leen lënkale loolee nag xam-xam la yàlla moo ci ubbi ku ko soob ci doomu aadama yi yàlla nañ ci yàlla ubbi ñun ñëpp mu nekk lu ñuy jëriñ waaye it boroom xam-xam yi ñenn ñi ñoom dañuy faral di xool li lënkale saar wu ñëw ak yeneen saar masalan ñu doon jox misaal rek ba ñëwee sootul ixlaas wala nga ñëw sootul naas ba ca kawam mooy sootul falaq danañuy jéem a xool lan moo leen boole ndax bii li dañu teg ko fii teg bële ci kawam am na lu leen war a boole ca loole nag la yenn ci borom xam-xam jéem a gëstu xool lan moo boole yile saar muy sootul kawsar ak saar yi ko jiitu muy sootul maa'un ñenn ci ñoom ne bu ñu delloo ci sootul maa'un dina ñëw incha allah da ngay fekk foofee yàlla di fa tudd melokaanu naafiq
naafeq nag mooy kii bérél lislaam waaye ca biir nag mu ngi fa laq ak kéeféer ak caay-caay ak kéeféer ak caay-caay bu la génne ci lislaam lañu bëgg a wax foofee nag ci surtout Maa'uun ñu ne yàlla dafa melale foofee yéeféer wala boog naafeq tudd ñeent seen melokaan ba ca jiitu mooy nay al buxl ñaareel wi mooy bañ di julli duñ julli ñetteel wi mooy ngistal ñeenteel wi mooy bañ a joxe li di azaka ñu ne loolee la yàlla tudd ci suratul Maa'uun fii nag ci saar wi yàlla tudd fii ay mbir yoo xamante ni day wuteeg ñeenti yele mu tuddee ci al ata mooy joxe, tudd ci julli, tudd ci sellal, tudd ci saraxe. yooyu yëpp dina ñëw ci biir incha allah. mais yii la yàlla tudd moo tax dafa ne ni nga jël guddeeg bëccëg dendale leen waaw, wala nga jël soow ak deret dendale leen waaw, mooy jikko yi nekk fële yu bon ya munaafiqiin yore fii mu tudd jikko yu wuteeg yooyu yoo xamante ni moom la digal yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. léegi nag ginnaaw loolee nag mu tëj laaya bi saar wi ak laaya ji mujj bi wane ni noonu yonante bi kookee dafa dog te noonu woowee mooy naafiq bi nga xamante ni yàlla melene na ko melokaan yooyoo mu tuddoon ci sourate al-Maa'uun. mu wax fii di beral ni naafiq boobee noonu yonante bi kookee dina dee te du bàyyi benn jeexintal ci àdduna, te loolu nag mooy dee dëgg dee ci nit mooy nga dee jóge ci àdduna bi bàyyi woo fi dara lu baax loo xamante ni dina la mën a mandarga. waaw xam nga yonante bi moom mbiram dina des ci kaw suuf ñu koy tudd moom ci tur bu mag a mag a mag bu rafet ca àllaaxira yàlla mu ko fay xaare ak payoor goo xamante ni bu duum bu kenn munul app wax appam wala boog limam wala digam alayhi salaatu wassalaam. ginnaaw loolu nag borom bi dafa ne tàmbalee saar wi ginnaaw bismillahi rahmaani rahim inna ataynaaka al kawsar, yàlla mu ne jox nañu la déegub kawsara, fii bu ñu settantale laaya ji daf ne inna da koo commencé ak ci arab ñu tuddee inna, loolee day dëgëral di feddali mooy inna mooy ñun boobee mu wax noonu loolee kilifa moo di waxee noonu, ñun loolu lañ tuddee nuunul azama. loole nag lu muy wundu moo ni yàlla subhanahu wa taala li mu jox yonantaam bi alayhi salaatu wassalaam lu rëy la, li mu ko jox lu rëy la, loolu tax mu ne ñun lu rëy la ko jox lu xamante ni méngoog nag màggaayu borom bi rëy borom bi subhanahu wa taala. amma kawsar nag boobee mu tudd foofee aw de mooy lan kawsar boobee borom xam-xam yi ca dëgg-dëgg wute nañ ci wute gu yaatu lan mooy kawsar. yàlla li mu ne jox nañ la kawsar kawsar boobee mooy lan loole nag borom xam-xam yi wute nañ ci wute gu yaatu ba kenn ci ñoom muy Ibnu Naqib dafay wax ni wax yu rot jóge ci borom xam-xam yi di firi kawsar tolloog naag ñaar fukki wax ak juróom-benn waaw. wax yooyu nag boo ko seetantalee la ca gën a wér ñaar yi rek la moo ni kawsar boobee imma ñu ne tur la turub lenn comme ni ngay amee doom tuddee ko paate, wala am doom tuddee ko ndate mu nekk ndate nekk tur wi wala paate nekk tur wi, wala nga am sa muus am benn muus tuddee ko benn tur waaw tuddee ko benn tur wala ñu ne am sa ginaar tuddee ko tur, am sa xar tuddee ko tur. loolu lañ tuddee ismu alam mooy tur woo xamante ni da koy ràññeet léegi yeneen mbir yi. imma ñu ne kawsar tur la turu benn mbir
bu koy ràññale ak yeneen mbir. wala ñu ne kawsar melokaan la melokaan aw melokaan njool rëy bëri tuuti yooyu ay melokaan la bu ñu ne nag kawsar moom tur la aw tur la bu ñu ne kawsar aw tur la kon boog boobee ñu ngi koy firee mooy déeg benn déeg bu yàlla dencal yonante bi alayhi salaatu wassalaam ci àjjana bu ñu ne kawsar aw tur la tur mbir la kon boog kawsar bu boobaa dañ koy firee ne mooy déeg bi yàlla dencal yonante bi alayhi salaatu wassalaam ci àjjana loolu wax fi mu boobee moom la jéng jëm imaamu al mufassirin njiitu boroom xam-xamu tafsir yi muy Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari moo tax te loolee toxal nañ ci ay wax yu bare yu ñu jëlee ca magub lislaam yi toxal nañu ci jëlee ci Aïcha radiyallahu taala anha bu muy firi laay ji inna a'taynaaka al-kawsar ñoo la jox lii di kawsar moom Aïcha radiyallahu taala anha mu ne huwa nahrun mu ne aw déeg la boo xamante ni dañ ko jox seen yonant mu ne nag ñaari tefesam yi géej boobu déeg boobu ñaari boor yi mu ñaari tefesam yi lu mu am mu ne durdun mujawwaf dafa am ay per yoo xamante ni per yi ci biir amul lenn dafa vide amul lenn aniyatuhu ka adadi nujum ndab yi ñu cay tàncee di naan seen lim mu ngi toll ak limu biddéew yi ñu toxal jëlee ci Anas ibn Malik kadalik mu wax mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu rañaane ñekkati ko jëm ca kaw yóbbu ci asamaan yonent bi dafa ne ataytu ala nahrin mu ne dama ñëw ci benn déeg déeg boo xamante ni ñaari wàll yi li ci nekk mooy ay tabax yoo xamante ni luñ tuddee tabax yoo xamante ni ca kaw luñ ko mbaalee ca kaw dafay mel ni benn bul lu tubaab tuddee coupole waaw moo am nag lu mooy ay per yoo xamante ni ca biir dara nekku ci yonente mu ne ba ma gisee loole alayhi salaam mu ne maa haada ya jibril mu ne jibril lii lan la mu ne haada al kawsar li mooy kawsar kon boog kawsar bu ñu ne turu benn mbir la boobee dañ koy firee mooy dégg woowee yàlla dencal suñu yonante bu baax bii salawatu rabbi wa salaamu alayhi yawm al qiyaama ama nag bu ñu ne melokaan bu ñu ko waxee muy sifa njool bëri tuuti gàtt yu ni mel yooyu ay melokaan la xam nga kenn du am sa doom tuddee ko gàtt wala bëri yooyu ay melokaan la no sama doom ji de dafa gàtt sama soxna bi de dafa njool yu ni mel yooyu melokaan la ay melokaan bu ñu ne nag kawsar moom melokaan la ndax ci tëggi nuñ ko tëggee looy day ñëw ñu koy tëggee ay melokaan ci làkku arab bu boobaa dañ naan kawsar mooy lan mooy al xayr al kathir al mufrid muy yiw joo xamante ni gu bare la yiw ju bare loolu lañ koy firee looloo tax kii di imam Bukhari dafa toxal ci jëlee ci ibnu Jubayr Saïd ibnu Jubayr kànfóor bu mag boobee boo ko ci nongal saxaaba yi ibnu Jubayr jëlee ci ibnu Abbas muy nag firikatu alquran bu mag booyee di àndandoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam ibnu Abbas Saïd mu ne ibnu Abbas da ko wax ni qaala li alkawsar huwa alxayr alladi aataahu llahu iyaahu ibnu Abbas dafa ma ne kawsar de mooy yiw gi nga xamante ni yàlla da ko jox muy da ko jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam Saïd ba muy nettali loolee ko nettali ay nangam ne ibnu Abbas de mës na ma wax ne kawsar mooy yiw gi yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam kenn ci ñu toogoon ak Saïd di Abu Bishr ne daal di ne Saïd ibnu Jubayr nit ñi ñoom waxuñu loolu de fa inna an-naas yaz'umuuna annahu nahrun fil janna nit ñi waxuñu loolu de nit ñi de li ñuy wax dañ ne kawsar muy aw déeg la boo xamante ni mu nga ci àjjana ñu bàyyi xel bu baax xam dégg diine gi xóot gi salaf amoon ba benn nit mënut a ñëw seen ginnaaw mel ni ñoom ci déggin Saïd ibn Jubayr
ba mu ne Ibn Abbas nee na ko ah kawsar mooy yiw ju yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mu toogaloon da ko ne ah nit ñi waxuñu loolu, nit ñi li ñuy wax mooy ni kawsar mooy aw déeg la ba nekk ci àjjana. ñu xool tontu Saïd na ko an-nahr alladi fi l-janna min al-xayri alladi aataahu llahu iyaahu. allahu akbar, allahu akbar. mu ne ko déeg woowee nekk ci àjjana dafa bokk ci yiw, dafa bokk ci yiw di yàlla jox yonent bi, mooy leen rek la ci yiw di bare ji yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu tax di al-Xaafid ibnu Xajar dafa ne booy xool li Saïd wax fii bu ko doon tënk daal da nga naan Saïd dafa ne la li Ibn Abbas wax ne kawsar mooy yiw ju bari ji yàlla jox yonent bi, Saïd dala bëgg a wax ni lu wax jooju fiin boobee wute wul ak ñi ko firee ni moom mooy dex wala boog mooy déeg ba nekk ci àjjana, ndax déeg boobee lenn rek la ci yiw ju baree ji yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ibn Hajar mu ne dafa mel ni Saïd dafa bëgg a wax junj waa ji benn mbir ne ko tafsiru Ibn Abbas bi moo gën a motale, moo gën a wér, ndax dafa dajale mboolem yiw yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam. am wute te ki xam nu salaf doon firi alquran mooy tariqatu salaf moo ni ñoom lu bare bare laay ji dañ koy firi dañ joxe misaal, waaw. kon ci aaya ibaadu rahmaan yooyu ñëw ci li mujj ci sotu Furqaan wa idaa marru bil lagwi marru kiraaman. lan muy law ñenn ci borom xam-xam dañ la wax mooy feetu nasaraan yi, ñenn ñi wax la lii wala lale, yooyu yëpp misaal la mooy ni yooyu yëpp dafay dugg ci laay ji. ñoom noonu lañu lu ëpp mooy tafsir bi tamsil, noonu la ñuy tafsir yonent bi nag yàlla yiw yi mu ko jox yonent bi yàlla yiw yi mu ko jox moom yonent bi bari na bokk na ci loole mooy bari ñu koy topp moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bari ñu koy topp moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu ci yiw ju bari yi ko yàlla jox la mu nekk kawsar bokk di dugg ci maanaam kawsar. yàlla subhanahu wa taala wala bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax inna allaha zawali al ard fa raaytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuwiya li minha. yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne yàlla dafa ma wan min da ko daje leen mel ni jël ñaari wetu adduna bi mel ni lu ñu denc noonu ba yonent bi gis lépp mu ne ma gis penku ye ak soowi mu ne sama xeet seen nguur de dina yegg ca lépp lu ma wan ci suuf si. yonent bi waxaat ci beneen xadiis mu ne dina bëri moom ay ñu ko topp te loolee moom kii dund tey jii gis nga ci lu bare jullit ñi bari nañu trop ëpp nañu milliard bari nañu lool. yonent bi waxaatam feneen ne la yablughanna hada al amr ma balagha al layl wa nahar. diine wi dina yegg fépp foo xamante ni guddeeg bëccëg yegg na fa mooy adduna bi yëpp kon boog dafa bokk ci yiw yu bare ji yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bari ñu ko topp. gannaaw loolu nag borom bi subhanahu wa taala wax fa salli li rabbika wanhar mooy na nga julli ngir sa borom te na nga rendi fii laay ji boo ko xoolee yàlla da ko tàmbalee ca aw digal dafa digal yonent bi fa salli bu digal googee nag fii li tax mu indi ko fii fa salli la wax kon boog loolu lu muy wund dafa mel ni yàlla da ko wax ndax li ma la may ci ay yiw yu bare ngir loole kon boog yiw yu bari yu yaatu yu rëy nga ne yu bare kon boog na nga jaamu yàlla mi la may loole na nga jaamu yàlla mi la may loole te nga rendi ngir sa borom boobee nga xamante ni moo la jagleel yiw yu bare yooyu may fii dafa ne li rabbika
waxul fa salli lana jullil ñu, dafa indi tur yi mooy li rabbika sa borom. loole yëpp ngir lan? ngir bàyyi loola xel, wala boog ngeen xiirtal ko ci lan? ci jëf liñ ko digle, liñ ko digal. ndax ki nga xamante ni mooy sa rabb mooy kii saytu say mbir, waaw, di la tarbiya, di saytu say mbir. ki nga xamante ni mooy saytu say mbir jox la lu rëy a rëy rëy, di la may xewal guddeeg bëccëg suba ngoon, kooku muy nekk sa borom, kooku yeeyoo na nga jaamu ko, yeeyoo na nga jaamu ko. te loolee dafa wundu rek digal ko lan? mu wéetal borom bi, tawxiid boo xamante ni nag amul lenn lu ko rax ñeel ki nga xamante ni moo ko may xewal yooyu yëpp ak yiw yu bare yooyu yëpp. fii nag mu ne wanxar fii mu ne nga rendi fii dafa dendale li di rendi ak li di julli, ndaxte kon li nga xamante ni xam nañ ko ñun ñëpp, julli muy jaamu yàlla cër yi seen jaamu yàlla bu gën a mag mooy julli. a'zamu al ibada al badani, jaamu yàlla cër yi bu ci gën a rëy gën ci mag mooy julli. noonu it la rendi nekk jaamu yàlla gu gën a mag ci jaamu yàlla yi nga xam ne al ibadat al maliya, mooy sab alal ngay jël di ko jaamoo yàlla, sab alal. fii nag wanxar boobee mu wax mooy an naxar ci arab, li gën a wér mooy li mu ci nam mooy rendi. arab dina wax naxar, dina wax zabx. naxar day ñëw léeg-léeg di tekki loj, léeg-léeg day ñëw di tekki rendi. zabxu nag moom mooy rendi. ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne, wala boog li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi dañ ne naxar bii mu wax fii lu mu ci nam mooy az-zabx, mooy rendi. comme que moom mooy rendi, laaj bii jub mooy li da waxu ko fa salli li rabbika wadbax, mooy li tax indiwul baat bi gën a siiw ci rendi mooy zabx, muy di naxar. ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne li tax mu indi baat bii mooy wanxar, waxul wadbax, te nee nañu fii ci place bi ñoom ñaar ñoo bokk maana. ñu ne li tax loole ndaxte naxar boobee mu tudd, boobee mu wax, loolee ñu ngi koy def al ibil, mooy gëlleem, dana naxara ibilahu. te nag gëlleem ci arab yi muy alal gi gën a màgg si seen alal, muy alal gi gën a màgg si seen alal. kon boog ki nga xamante ni liimaanam gëmam nangu naa ko, tax na ba mu nangu jël alal gi gën a rëy ci alalam yi gëlleem, mu rendil ko yàlla subhanahu wa taala, rendi ko ngir jaamu yàlla, kooku moom waxuma laak muy rendi leneen ay xarati ay bëy. ci fekk li gën a rëy ci alalam mu jël ko jox ko yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko yàlla, waxuma laak li gën a néew. looloo tax mu indi wanxar, ndaxte naxar mu ngi koy def ibil, te mu ngi koy def gëlleem, te gëlleem mooy seen alal gu gën a mag. dafa bëgg a wax foofu rek ne ki nga xamante ni mu ngi rendil yàlla gëlleemam yi nga xamante mu gën a foor ci alalam, moom la ñoo gën a tedd ci alalam, moom la gën a bëgg ci alalam, kooku waxuma laak rendi yeneen mbir yoo xamante ni ñu gën a suufee gëlleem. wax ji mu wax nag dafa ne wanxar, na nga rendi. waaw, na nga rendi lan? na nga rendi lan? tudd ko, wala boog na nga rendil kan? wanxar, na nga rendil kan? fale dafa ne fa salli li rabbika, jullil ñeel sa borom, na nga julli ngir sa borom. wanxar, nga rendi ngir kan? tudd ko. li tax tudd ko? ndaxte ba mu ne na nga rendi ngir sa borom rek dañ ciy déggee na nga julli ngir sa borom, dañ ciy déggee na nga rendi it ngir sa borom, na nga rendi ngir sa borom. loolu tax mu yem foofee. lu ñu mën a wax foofee daal mooy ni ci laaya ji yàlla subhanahu wa taala dafay digal yonante bi alayhi salaatu wassalaam, da ko digal ñaari mbir, mooy julli, mooy rendi. amaa julli nag, julli gi nga ko digal dañ koy boyal
duñ ko tënk ci benn julli di koy boyal. amma rendi yi loolee da ciy dugg rendi li di gëléem li di nag li di xar li di bëy ca aj, waaye rey yu ni nen ca tabaski ak ca bépp béréb boo xamante ni bépp xew-xew boo xamante ni dañ cay rendi ñeel fukara ñi néew doole, ñeel faqir yi ak ñi soxla di ko jaamoo nag borom bi subhanahu wa taala. ginnaaw loole nag mu ne inna ca dëgg-dëgg shaani aka ki la bañ di la ñaawal huwa al abtar, kooko mooy ku dog ci lépp lu baax. yàlla dafa tëjee yu ne saar da koy tëjee tontu aw laaj woo xamante ni naam kenn tudd ko waaye dañ koy dégg, loolu lañ tuddee suwaalu muqaddar, mooy aw laaj la woo xamante ni béréw luñ ko ci kaw waaye da koy dégg ci suuf. moo lan moo ni gannaaw ji mu waxee ni xéwal gu mag googee jox na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gannaaw bu ñu ko diggalee mu julleeg rendi, dafa mel ni dañoo laaj waaw ñi ko noonu nag di ko kekkantoo di ko ñaawal ñooñu lan mooy seen payoor, lan mooy seen mujjantal. waaw dafa mel ni dañoo laaj boobee laaj, mu tontu ne ñi ko bañ di ko ñaawal di ko doye di ñooñu de bañ ko ndax yiw gi mu indi, bañ ko ndax dëgg gi nga xamante ni moom la ko yàlla jagleel, kooku mooy al abtar, mooy ki nga xamante ni dafa dog, mooy ni dafa dog ci bépp yiw, jokkoowul ak benn yiw. waaye mooy al azal, mooy ki nga xam ne dafa torox, waaw dafa dog ci bépp yiw, mu xam yiw aduna la wala yiw àllaaxira, kooku ku dog la. mooy ki nga xamante ni dootul des ci kaw suuf ñu koy tudd, mooy tudd gu baax ginnaaw gu mu dee. xoolal rek ñu noone woon yonante bi alayhi salaatu salaam, am na ñoo xamante ni ay kàngam yu mag lañ woon biir màkk, ay kàngam yu mag a mag. ku jàngul siira doo xam seen tur. ñeneen ñi ci siw, ñaar ñi ci gën a siw muy Abu Lahabin ak Abu Jahl, ku géntoon tey ji gis Abu Lahab dangay mel ni waa ji géntoon gis Firawna. ñëw jël ay yett yu bare bare statut def ci këram, nit la nag ku ñu xam mu dëkk fële cité Aliou Sow di mooy ñuy tubaab lu rek yett gént rek tëdd rek gént Firawna, jël lépp ba mu yeewu jël lépp dem maye ko. waaw képp ku géntoon Abu Lahab wala Abu Jahl boo moytuwul boo yeewoo di nga tiit mooy ni tur gu baax desewul ci ñoom ci kaw suuf, te ñoom ñoo doon kekkantoo yonent bi nan huwal abtar, kii ku dog la, ndax ay doomam yu góor dañuy gaañu ci dogalu yàlla bi xereñ, ñoom ñu desetuñu dara ci kaw suuf. ñenn ñi kenn ku jàngul siira doo xam seen tur, waaw doo xam seen tur. waaw loolu nag yàlla wax fii ci laay ji mu jigi ne ku la bañ ak ñaawal la mooy dog ci lépp lu baax. loolu day junj benn mbir. lan lay junj? dañuy junj ñun jullit ñi war gi mu war ci ñun, saa suñu jógee ay nit jóg wax ju ñaaw ci yonant bi, jëf ju ñaaw jëmale ci yonant bi, ni ñu jóg nag ngir jéem a défendre seen yonant boobee, défendre seen yonant. mun nga wax ni loolu lan mooy dalil bi mooy ni yàlla ci boppam moom moo jóg défendre yonantam alayhi salaatu wassalaam. kon boog loolee day war ci jullit ñi ñu def loolee, ñu def lu ñu mën défendre yonant bi, ndax nag comme ni ñu weesoon jàng ko ci usulu salaasa, yonant bi mooy xewal gu gën a mag gi ñu yàlla jox ñu jullit ñi. waaw mooy xewal gi nga gën a mag. yonant bi laata muy ñëw nit ñi ci lëndëm kurus lañu nekkoon, adduna nekk lëndëm kurus yàlla yónni yonant bi mu nekk indi leer gu béré mu leeral ñu diine gi, xamal ñu suñu borom yàlla ñu koy war a jaamu ba mën a mucc ci àdduna ak alaxira. ok, wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw ku doyee di jël ba ko teg ci moom
war na ci ñun ñu jug taxaw défense boobee yonant. lii daal ci tënk mu di saar yi de ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci wax lu jub yàlla bind ko muy tuyaaba ñeel kii wax ak ñuy dégg ñëpp dencal ñu ko ñun ñëpp ba ëllëg yawmal qiyaama mu fay ñu ko fay yóbbuwoon ci yërmandeem di ñaan yàlla lépp loo xamante ni nag dëng na ca mu jéggal ñu ko te loolee suñu doy di rek la jógee yàlla set na ca yonant bi set na ca ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ngëm gu dëgër may ñu tawxiid may ñu sunna waaye saxal ñu ci lislaam gu wér gi bébee muy jël suñu bakkeen mu jël ko fekk ñu nekk ci lislaam gu wér ci tawxiid mu jéggal ñu dugal ñu ajjana di ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi yal na leen yàlla yërëm xaaree leen ajjana yaatal seen i bàmmeel képp koo xamante ni waajuram buy jullit mu ngi dund yal na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wér waaye ànd ak tawxiid ak sunna yàlla dimbali leen ñu dund goo xamante ni dund lislaam la dund gu naat gu teey ba bu leen moom it mu moom leen fekk ñu nekk ay jullit yu wér péng nekk ci tawxiid ak sunna sori lépp lu di bidaa ak lu di bokkaale ak kéeféer ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu dëkk woowee yàlla def ko muy dëkk goo xamante ni gu naat la ànd ak tawxiid nag ànd ak tawxiid wéetal yàlla jaamu yàlla moom kot walis leneen waaye ànd ak sunna goo xamante ni dara raxu ko yàlla def waa dëkk woowee ñu juboo dëppoo liggéey ngir seen dëkk jëm ci kanam ci diine ak àdduna yàlla yombalal leen loole njiit yi fa nekk nag yal na leen yàlla tàggatal boppam yaa di xertal leen ci boppam moom borom bi subhanahu wa taala dimbali leen ba li ñuy xalaat di ko def lépp mu nekk njëriñu xeet wi te yàlla yombal ko ba mu antu yàlla dimbali leen ba ñi leen di xelal jege leen nekk ñu baax ñu ragal yàlla ñu leen di xirtal ci lu baax waaye di leen moytuloo lépp loo xamante ni lor mu ci ñoom it yal na leen yàlla may wér gu yaram dimbali leen it ba xirtal leen ba ñu àtte woon ak téere yàlla rek sunna yonent bi alayhi salaam nekk namub lislaam càppale képp koo xamante ni jóg na ngir root nit ñi ci diine gi yonent bi alayhi salaam nekkoon bu amul lenn lu ko rax hada wal ilmu inda allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.